mu ne nag ku mel ni nga xam day weddi ne waaju baax mën naa gis yonent bi dëgg-dëgg ci njëmmeer ku koy weddi xamal ne dafa yàqu ba yàlla kaste xolam mu àgg ci mënta xàmmeeti la koy jariñ ak la koy lor seytaane nag féetiwoo ko di ko womat rek jëme ko ci yooni alkandeeg géej ci te mu ne jotoon naa leeral bu baax a baax weddi nit yàlla yi ni nga xam ne moom la bone ak ni mu doy waar nga xam ne ko def tooñ nga sa bopp tooñ gu rëy rëy te mu ne nit yàlla yi ca bu jëkk ba léegi yàgg nañoo wax ne yàlla may na leen ñuy gis yonante bi gisut njëmmeer ci jàkkaarloo dëgg-dëgg di waxanteeg moom ci gémmiñ ak gémmiñ mu andi la nag ñenn ci nit yàlla yi nga xam ne wax ni loolu bu wér kaana nekkoon abul abbas al mursiyu radiyallahu anhu yaqulu law ihtajaba doonte yiru woon na yiru mooy làqu an ni walisuma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saaxatan wenn waxtu rek maa xadattu duma limaaleeti nafsi sama bopp minal muslimina ci jullit ñi abul abbas al mursiyu moom li njëkk a wax mu ne moom daana wax ne suma yonente bi làqu woon wenn waxtu maanaam njër su gàtt gàtt rek ma jàpp ne bokkatuma ci jullit ñi ku yóbbu bañ ma cee boole kooku kon leeral ne moom saa yu nekk mi ngi gis yonente bi du tàggoog moom benn yoon wa kaana nekkoon na Muhyiddin ibnul Arabi radiyallahu anhu yaqulu saxaxtu wéral naa minhu ci yonente bi xiddata ahadisa limub ay hadis xaala yooyu waxoon na al ulama way xam ni bi daafiha ci seenu doye di fa axastuma jàpp bi xawlihi ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala yabqa te desut indi fa man chekkun benn sikk sàkk fii maa ci la nga xam ne xaaluhoo wax na ko wasaara te mujj daalika loolee indi fa man min sharhihi di bokk ci yoonam wa as saxiix wa ajwér amal danaa jëfe bi ci moom sëriñ bu ñu wax Muhyiddin ibnul Arabi waxoon na ne day gis yonante bi di ko laaj ay addis yoo xam ne ñenn ci borom xam-xam ne ñu wax ne dañoo doyadi man la ñu ne yoruñu mu ne moom day gis yonante bi nag di ko laaj addis yooyu ba xam mu koy tontu bu wér am na addis yoo xam ne nee na borom xam-xam yi dañ ne addis yu dëgërut la waaye yonante bi moo ma xamal ne ma maa ko wax muy addis yu wér te mu ne loolee laa jàpp ba man wéral addis yooyee sukkandiku ci waxi ngeen ji bindeef mi nga xam ne moo ma ko wax ma dégg kon kooku leeral na ne dana di taseeg yonante bu wér di waxanteeg moom ci gémmiñ ak gémmiñ di ko laaj sax mbiri addis yi nga xam ne dañ leen di doye dal ñàkk leen a wéral yonante bi nag wax ko ne ko addis yooyu wér lañu mu sukkandiku ci wax yonante bi wéral addis yooyu di ko jëfe wa kaana jalaaluddin as-suyuti radiyallahu anhu yaqulu ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wajtamaatu te ma daje bii ak moom yaqawatan ci ak yeewu nayifan ñu wax lëf wala kelka waa sabahiina ak juróom-ñaar fukk marratan ci ay yoon as-suyuti yu nee na gis na yonante bi gis gu wóor a wóor lu mat juróom-ñaar fukki yoon ak nangam kon moom néewul saa yu nekk mi ngi taxaw mu waaye nee na
gis na yonante bi gis gu wóor dajeeg moom daje gu wóor ci njéeméer du nelaw du dara lim bu mat ci ay yoon juróom-ñaar fukk yu tegal wa qaala ash-shaykhu aliyun al-qawaas radiyallahu anhu laa yakmulu du mat alhabdu jàmba fi maqaamil xirfaani ci maqaamam xam yàlla hatta yajtamiha mbate mu taseeg maha rasulillahi an yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqawatan ci ak yow wa mushafahatan ak ci wàqante ci gémmiñ ak gémmiñ aliyul qawaas moo doon sëriñu Abdul Wahab Ash-Sha'rani ku yéeme la woon mëntoona jàng mëntoona bind ba noppi nag di wax lool ci maanaay alquran ak hadis wax ju yéeme yéeme ba ñu jàng moom di ko yéem Aliyu moom nee na woon ab jaam balaa doon nitu yàlla dëgg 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 àgg ci taseeg yonante bi taseeg njéeméer nga xam du doon gént mbaa dara taseeg dëgg-dëgg lay doon di wax mu di ko tontu ñuy waxante ci gémmiñ ak gémmiñ li fekk àggul foofu rek na xam ne moom jaam bi doonagut nitu yàlla ku matamat wa qaala ibnul haaj radiyallahu anhu fil madxali ci al madxal ru'yatuhu gisam nga moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fil yaqazati ci ak yeewu baabul bunt la dayyixun bu di aji xat waqal la néewaana man koo xam ne yaqaw dana tàbbi la ñeel ko zalika loolee ma ànd ak naka nun laa nun kiru du nu weddi man koo xam ne yaqaw dana tàbbi la ñeel ko zalika loolee minal akaabiri ci gaañu màgg ña alladina ña nga xam ne hafizahum wattu na leen allahu yàlla taala fi zawahirihim ci seeni bitti wa bawatinihim ak seeni biir ibnul haaj ku siiw la moo taalif téere bi tudd al madxal wax na ci téere boobu ne yonante bi moom gisum jëmmeer lu jafe-jafe la du ne ñu baree bari mën nañ koo am waaye nag ñu yàlla may sàmmal leen seen biir seen bitti mën nañoo àgg ci yonante bi dëgg-dëgg gis gu desul dara su boobaa itam kenn waru koo weddi wa qaala acheikhu ibnul mubarak radiyallahu anhu innahu naka moom raa gisoon na rajulan waay yaraa muy gis annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fil yaqazati ci ak yow wa yashamu te muy foon raihata madinati nabi xeetu dëkku yonante bi sallallahu alayhi wa sallam min madinati faas ci dëkkub faas su ma xaal topp mu ne wa sami'tu dégg naa haada rajula jile waaye yaqulu muy wax ne dahabtu demoon naa ilal xajji jëm ci aj ga falamma zurtu ba ma siyaaree qabran nabi qabru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam axadat ni jàpp na ma xaalatun mbir wa qultu ma ne yaa rasulallah sallallahu alayka wa sallam ma zanantu jortu ma woon ni am ni naka man asilu danaa àgg ilaa madinatikum jëm ci seen dëkk bii suma arjahu topp danaa dellu ilaa faasin jëm faas fa sami'tu ma dégg sawtan kàddu min qibalil qabri gu tukkee ci wàllu xabru ba asharif bi aji tedd yaqulu mu wax ne in kuntu dem nekk naa maxzunan di ko ñu denc fii haadal qabri ci biir bàmmeel fa man jaakoon ku dikk min kum ci yéen fal yab xala des xunaa fii wa in kuntu dem nekk naa maxa ummati ànd ak sama xeet xay suma kaan fu mu nekk farjoo dellu leen ila bilaadikum jëm ca seeni dëkk xaala nee na farajaatuma dellu ila bilaadi yi jëm ci samay réew mooy jëm ci samay dëkk ibnul mubarak moo taalif al ibris
Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbaax mooy sëriñam boobu nga xam ne moom la nettali ay mbiram ci téere boobu Ibn Mubarak moomu nee na gis na benn waaye foofu ca Faas mu ne ko man damay gis yonante bi xeetu Madina itam di ma xeeñ mu teg ci ne waa jooju digg naa ko mu ne aji woon na ba mu demee ba siyaar yonante bi xaal jàpp ko bu waxante yonante bi ne ko jàpp mu ne woon danaa mën a agsi fii ci yow ci sa dëkk bi ba siyaar la ba noppi nag door a dellu Faas gaa bàyyi ko woon nga xool ni mu waxee daa mel ni it daa bëgg a wax nga ji mi def ne ko ndegam na kon xës naa ñëw kon damay toog fee waaye du ma dellu Faas ga ma bàyyi ko woon mais ma dégg kàddu gu tukkee ca wetu bàmmeel ba mu di ma tontu naa ma ko ci jàpp ci yéen ne fii ñu ma denc rek ci sama bàmmeel bii rek fi laa nekk nekkuma feneen kon bu ñëwee ba fii nga toog ta bañ a dellooti ku jàpp nag ne nekkuma fii rek ci sama bàmmeel bii fu ma toll maa ngi ànd ak sama xeet yépp fu ñu nekk rek maa nga fa ak ñoom ku jàpp loolu moom mën naa dellu ñibbi ci am réewam te jàpp ne maa ngi ànd ak moom mu nekk fii ak mu nekk foofee ñoo ci yem wa qaala saaxibu lataifil minan qaala waxoon na rajulun waay li cheikh ñeen sëriñ ba abil abbas al mursi yi yaa sayyidi yow sama sang saafix nii saafaxanteel ak man bi ka fikka ci sa téngali haadihi li le fa qaala lahu mu ne ko wallahi waat naa ci yàlla maa saafaxtu saafaxante wu maag bi ka fi ci sama téngali haadihi li le gayra rasulillahi nda yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa delloo ci téere bi tudd lataiful minan ba nga cay nekk li ne benn waay daa waxoon cheikh abul abbas al mursi ne ko dama bëgg nga jox ma loxo ma saafante yow mu ne ko sama loxo bii yonante bi rek mi sama tengal yonante bi rek laa ci saafanteel wa qaala as-sayyidu al-haaju umarul footiyu radiyallahu anhu laa yunkiru di weddi ru'yatan nabi gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yow illa man dara koo xam ne laa shu'ura deetu yëg loxo di ko ñeel ba deetu xam loxo di ko ñeel bi maqaamaatil aarifiina ci maqaamay koy xam ne yàlla wala tilaaha di deetu yër loxo di ko ñeel ala diwaani saalihiina ci diwaanu way baax ña wa man ankara ko weddi ru'yatahu gisam nga yaqazatan ci ak yow fakk àndama ankara daanaka weddi na salaatahu julleem ga moo yonante bi alayhi salaatu wasalaam laylatal mi'raaji ci guddi yéege ga bil ambiyaay ci yonante alayhim yàlla nekk ñoom ñëpp salaatullahi taralu yàlla wa salaamuhu ak jàmmam wa kalaamahu ak waxam nga maahum ànd ak ñoom wa kalaamahu daa dellu ci léegi mu ne fakk àndama ankara salaatahu mu ataf ci wa kalaamahu li àndama ngir naka la nga xam ne jaasa dagan na ay yekkoona mu nekk mu'jizatan di mu'jiza li nabi ñeel ab yonante jaasa mu daal dagan ay yekkoona mu nekk karaamatan di karaama li waliyin ñeel waliyu mu ne Cheikh Omar al Fouti yu Taal waxoon na ne ku xamut maqaamam gaa yu baax yi rek mooy jekki di weddi ne kenn ci ñoom mën naa gis yonante bi gisub njéeméer gisub jàkkaarloo gisub dëgg-dëgg ku xamul rek seen tolluwaay xamul seen daraja rek mooy weddi loolu Cheikh Omar Fouti mi ngi gane àdduna 1797 génn àdduna 1864 mi ngi aju woon Makka nag atum 1816 mu ne nag ku weddi gis gi nitu yàlla di gis yonante bi dëgg-dëgg
daanaka mën naa weddi yonent bi ne woon ca bañ ko rañaanalee mu jóge fa yëg ci asamaan gise naag mbokki yonenteem yi yàlla wax ko mu jiite leen ñu julli mu wane ne mooy seen ilimaan ak wàqante gam doon wàqanteeg ñoom ni ki ba ko yàlla digalee julli juróom te lim ba bari mu wàcc di wàqanteeg Moussa mu naa ko dellul ñu wàññil la moom daal li yàlla may ab yonante bi mu wàcc sa rek doo tax ñu koy gëm rek lu mu rëy rëy mën na koo may waliyu muy karaama kon nag ko weddi gis gu nitu yàlla mën a gis yonante bi gisul dëgg-dëgg day mel ne ku bëgg a weddi rek gis yonante bi gisoon mbokk yonante bi yooyee ca guddi googee ak na mu leen jiitee julli ak na mu wàqanteeg ñoom wala ma xajja ba ajee sayidi sama sang ahmadu arrifaiyu waqafa taxawoon na tujaaha rawdati fa jàkkaarloog rawdatu ba mbaa fa tolloog rawdatu ba asharifati bi aji tedd wa anshada te mu sadd ne fii xaalatil bondi ci waxtu sori ga ruuxi sama roogi kuntu nekkoon naa ursiluha di ko yebal tuqabbilu muy fóon al arda suuf sa xànni walisima waxya te moom booba naibat yi mooy sama aji wóoto wa haadihi lii nag nawbatul ashibaahi mooy ayuk jëmm ya ak ay ne na ñi ay ayloo ki aaye xadd xadarat teew na fam dut tàllalal yami naka sa loxob ndeyjoor kay taxawaa ngir bu xejjee bihaa ci ak fóonam shafat yi sama tuñ mii fa xarajat te génn li foo ñeel ko al yadu loxo la asharifatu la aji tedd minal xabri tukkee ci bàmmeel ba fa qabbalaha te mu fóon ko Cheikh Ahmed Arifaayi nitu yàlla ku réele woon ku yàlla mayen ay karaamaaki jagle mu ne moom ba mu ajee dem ba di siyaare ngën ji mbindéef dafa wax ñaari bay ji ne ko ba ma la soree dama daan yebal sama roo muy ñëw di la siyaare moom sama roo gi di fóon sa suuf su tedd si nga xam ne kon roo gi moo wecc woon sama jëmm tey nag sama jëmm ñëw na dama bëgg nga tàllal sa loxob ndeyjoor ndax ma fóon ko sama tuñ naka mu wax loolu rek loxol yonante bi génne ca bàmmeel ba mu daal di koy fóon wa qaala sayidi abdullahi ibnu alhaaj ibrahim fi rawdati nisrin sëñ bii mu wax abdullahi moomu moo ko taalif ba noppi nag walbatiku saraako wax na ca ne moo nekk firu salaati aji bari la julli fii ci moom yushriqu dana jolli fii qalbihi ci xolam nuurun leer yu xaqiqu boog dana dëggal laxaa ñeel gis jëmmam ju tedd ja laxaa ñeel melow mu tedd wa wan naasu nit ña nag fii zaaka ci loolee lahum ñeel na leen maraatibu ay daraja bi qadri ma ci kem la nga xam ne tas foo dana sell lahum ñeel leen mashaaribu ay naanukaay sëñ boobu nee na ñii bari la julli ci yonante bi baril ga julli ci yonante bi day tax seen xol leer bañ àgg ci mën a gis yonante bi waaye nag dañ caa wuute lool ndax kenn ku ne na xolam sete ak nam soree li ñu wax wàllu bakkan ak nam barile julli ci yonante bi ànd ak teewlu ak cofeel ak li ñu rawante ci yooyu mooy tax seen daraja ci ne ñu gisee
yonante bi ñu wuute lool lool bu andi ci yenn daraja laxaa ñeel na gis jëmum ju tedd ja tasawurun ak jeeñeer bi diini baadihim ci xelum lenn ci ñoom baada ta'ammulin ci gannaaw seetantal wa zikrin ak tudd yaxduru kook dana teew yaraaw dana ko gis fi naw mi ci ay nelaw bila kamalitul ak mat kim jëkk tudd nee na mooy koo xam ne bu tudd yonante bi day bokk na ci ñi bari tudd ga bu koy tudd day jeeñeer jëmum ju tedd ji di ko settantal di ko teewlu lool kooku nag bu demee bay nelaw xëy na bu gis yonante bi waaye gis nga day manqué gis nga bu mat bam koy saraa la wax ne yaani anna daatahu alkarimata laha tasawurun ay intibaahun wartisaamun fi dihni baadihim ay baadi mukthiri salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam bam jàllee ba ci la wax ne nag kii moom buy nelaw mën na koo gis te gis nga manqué daa wax ca saraa ba ne wa haadihi adhaful maratibi li annahu yaraahu fi nawmi ala gayri kamali ruya li xadami saqaalati mir'aati batinihi li ajli ma tashabbata bihi min xududi nafs lakin tilka ruya xaqul xadisi saxiix man ra'aani fi lmanaam faqad ra'aani xaqan fa inna sheytaana laa yatamattalu bi wa du tasawurin boromuk jeeñeer la da tisaalin fa akbaru axyaana dikrihi ci jamono tuddam ga yafooqu dana kawe man ka nga xam ne salafa jiitu na wa kaamilu ruya te ajmati gis ga xadi tasafa melawoona bi ca moom kooku mooy daraja ñaareel bi daa wax ne mooy koo xam ne su beroo di julli ci yonante bi da koy jeeñeer mel ne koy gis jëmmam ju tedd ja waaye nag noonu nga xam ne moom la koy jeeñeere ànd akuk beru akuk teewlu su ca kàttañ loo dara rek mën na jëmm ji da koo fàddu gisatu ko waaye kooku nag moom bu tolloo ci nelaw ngay gis jëm yonante bi gis gu mat sëkk sëkk kon boo ëpp daraja kee nga weesu ndax moom moo gën a set xol ba àgg na ci su dee nelaw moom day gis jëm yonante bi gis goo xam ne gis gu mat lay doon moom koy saraa mu ne yaani ann hada al axira wa huwa man yatasawwaruhu awqaata dikri muttasifun bi kamaali ruya fi nawmi ay yaraahu fi nawmi ala suratihi alkaamila wa man ka nga xam ne ida yasuddu dem dafa sakk xaynan bët absara mu gis yonante bi naw man moo xam ci ay nelaw la wa dit daxoo akub safaanam da ko saraane naw man mansuubun xala darfiyati ba noppi ne wa dit daxoo ataf la ci naw man sama kawe na man ka nga xam ne xabara wéyoon na dafa jàll ci koo xam ne nee na bu gëmmee ay bëtam moo xam ne nelaw moo xam nelawut day gis yonante bi ak gisug xol la koy gisee waaye moom muy nelaw ak mu ñàkk nelaw te taf ay bëtam maanaam gëmm ay bëtam baa mu sakk ko ñoo ci yemoo su koy tudd rek